ma indi tuuti ay leeral di wax ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi ndax dañoo nekk ci réew moo xamante nii muy Sénégal gii te sunu Sénégal gi nag réewum jàmm la réew la moo xam ne réewum jàmm la réewum teraanga la réewum tawfeex la réewum naataange la te ba tax na duñ seetaan mukk kenn di ñëw di ñu ko yàqal ba tax na ñoo ngi soññaan ndaw yëpp ñu ànd ak dal ndax am réew yaar rek mooy maanaam dees koy sange deret wa ilaa ñu sange ko ndax am réew dañ koy sange deret wa ilaa ñu sange ko xol yi la te fii réew mi jëm te mooy xastante ak waxante lu ñaaw suñ ko bàyyiwut lu ne mën naa xew ci réew mi ndax loolu jëmaliwut am réew kanam. ñoo ngi soññaat kilifa yi bu baax ci yett yii bi ci jiitu mooy njàng mi ñu gën ko fullal bu baax te jox ko yitte ndax am réew mun la dox lu dul ne askan wa dañoo nekk ay boromi xam-xam yoo xamante ne dañoo dañ ci ak réer ba mel ne ku mel ne Serigne Mbacke Abdourahmane ñi nga xam ne ñoo la Serigne Touba doon fàggu te di leen ñaan ba tey tam ñoo ngi soññee waat bu baax a baax li nga xam ne dafay yombal dundug doomu aadama te moo di ay yoon yu baax ak ndox mu set te sell loolu nag ndox mi moom fi ñu ciy tàmbalee bay ci sa yoo tàng fi ñu ciy njëkk a wax ku mel ne waa maa war raxma ñoo ngi leen di soññaat baax a baax ci ndox mi ñu jàppale ñu baax a baax ci ndox mi robinet yi tëj màggal Touba ak yu ni mel yooyu wax dëgg yàlla nuñ ko gën a mën a moytoo rek ndax dëkk bu toll Touba war naa mën a wees foofu loolu ñoo ngi leen di soññaat bu baax a baax ak lu mel ne ay yoon loolu ñoo ngi ko bàyyi loo xel bu baax a baax ndax yooyu dafa bokk ci dund gi dafa xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk di bàyyi loo xel kilifa yi nga xamante dañoo nekk ci kaw te lépp loo xamante dañ ko indi ci biir dëkk bi muy ay yoon ay éclairation muy lu mel ne xeeti lampe ak ay yoon saa suñ ko indee ngir njaboot gi war koo jëfandikoo ñu jël ko di ko yóbbu ci àll yoo xamante ne nii ba adduna tukki kenn amu fa soxla ak di ko yóbbu ci ay mbedd ak ay di ko wëral ay kër yoo xamante ne nii leer na la fii kenn amu fa soxla di nga toog weeru yàlla doo fa dem picc di la fekk boo fa toogoon nit di la fekk wax la soxlaam loolu wax dëgg yàlla war na ko mën a moytu te indi ko ci askan wi loolu sax bis boo ko defee sa jëm bopp ba tëdd ànd ak sa conscience sam xel warut dal alal askan wi ngay jëfandikoo te loolu baaxul. waxoon naa ko daaw ci heure bii ba ma ko waxee nag xëy na am na dënn yoo xam ne rëccoon na waaye tey jii ñu bari foog naa ànd nañu ak man ndaxte gis nañ li ma doon wax waxoon naa ne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké day bëgg na liggéey waaye dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam waroon ko jàppale ci liggéey Serigne Touba bii jàppale wuñ ko ci ndax ku ne xam na pas-pas bi nga xam am na ko ci diine pas-pas bi nga xam ne am na ko ci l'islam jii nii waaye ku ne xam na pas-pas bi nga xam ne bëgg na julli ñu nekk benn ku ne xam ne pas-pas bi nga xam am na ko ci yoonu maam bi di yoonu Cheikhul Khadim Rasul waaye ku ne xam ne am na pas-pas bi nga xam am na ko ci dëkku Serigne Touba bi bëgg wutal ko wujju mel ni Madina mën a war a ne Touba ma ci noppi ma bëgg mel ni Madina génn ñaar fukki milliards ak nangam di ko def lu ci dëkk bi ci jumaa yi ak nangam lépp luy tax taarub yoonu murit jëm lépp luy taaru yoonu murit si Muxtaar def ko génn lu mat ñaar fukki milliards ak nangam nañu ma ko defal ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi toog fi juróom-ñaari at yàlla ñu seetaan ko ba bi mu fiy jugee ñoo xam moom la jëloon liggéey bi teg ko seen loxo ñu seetaan ko liggéeyuñ ba bi mu fiy jógee inigré wul dara loolu gàcce la goo xamante ne nii yoonu murid yëpp la naqari képp koo xamante ni yaakaar nga Sëñ Tuubaa foo mën nekk sab xol mi ngi nox ci loolu métti na leen loolu yi nag ñoo ngi koy métti lu baax ji ko naqarlu ndax loolu kenn waruloo ko dul ay lobby yoo xam ne ak ay ab entourage yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi ak ay lobby yoo xamante ne tekki luñ dara nekk ci biir dëkk Sëñ Tuubaa bi lépp loo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa dajal nañ ko indi ko ngir def ko ci dëkk bi ñu tourné ko jëfandikoo ko te addee ji nga xamante ne murid nañ ko fi taalibe Sëñ Tuubaa dañ ko fi indi ngir ñu def ko ci dëkku Sëñ Tuubaa bii ak ñu def ko ci njaboot gi nii képp koo xam ne yaa ngi ko jël di ko jëfandikoo te jaaroo fa nga te defoo fa nga war a def kooku boo tëddee bu fekkee am nga xel mu sell am nga xel bu fekkee tëdd nga da yor xol bu laab xol boo xam ne lislaam ma ngi ca ak xel mu dal boo ko lekkee ma xam ne yow mbër nga loolu boo ko lekkee ma xam ne yow loolu mbër nga loolu nit koo xam ne dara ci diine wala dara ci lislaam wala dara ci aw yiw bu nekkee sa xol loolu waroo ko def ndax loo xam ne dañ ko indi ngir askan loolu da nga ko war a delloo ci askan wi nañuy dundal Serigne Touba te bàyyi yoonam bi nga xam ne dañ koy dunde maa ngi ñaan nag ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba jamono bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di mbégum murid yi maa ngi koy ñaan bu baax fa mu jëm ñu jàpp mu egg fa te ñu jàppale ko bu baax ci liggéey bi Serigne Touba bi ndax moom day bëgg naa liggéey ndax moom li tax nga xam ne bëgg naa liggéey moom fa mu jëm xam na ko te wax na ne ko dem ma dem ko dun ma dem ku mel loolu nag dina xaw a neex àndal waaye dina naqari àndal neex gi àndal mooy fu mu ne fii la nañ ne foofa la jàppale ko ci liggéey ba fu mu ne du fii nañ ko bàyyi te xam ne foofa du foofa na ànd ca la mu wax lii tax mu naqaree àndal nag mooy koo xamante mooy li tax mu naqaree àndal mooy ki nga xamante nii dafa départ ñëw ci yoonu Serigne Touba bi lu waay gàtt-gàttu dégg xam ne wala lu waay gàtt-gàttu xam-xam wala lu waay gàtt-gàttu gëstu xam ne yoonu Serigne Touba bi tawhid du sell ak ñaari àndandoom yàlla ko sose woon xam ne yoonu Serigne Touba bi du yoonu caaxaan yoonu dëgg la képp koo xamante ne nag say at bëriwut wala ngay ndaw wala nga deb képp woon say at bëriwut wala ngay ndaw nga jël yoonu Serigne Touba bi fas yéene di ci dund ci ay tappale ak ci ay tappale ak i pexe kooku yërëm naa la lool
Cheikh Mamadou Mountakha bëgg naa liggéey nañ ko jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu eggale ko tànd ak sagom ñoo ngi koy ñaanal bu baax fa naal ya xam ne mag ña naaloon nañ ko yàlla na ko eggale ba def ay naalam bi jaay Xaadimu Mustafaa te ànd ko mbooleem ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi. gannaaw loolu nag fi may daaneel sama kàddu ci yett yooyu moo di sécurité nag su ma ko waxee waxuma ñu jàpp nit ñi comme nit ñay def nii di jàpp fallu yi di leen rey waxuma du mel noonu sénégalais yi di jàpp sénégalais yi di leen rey wala ñu leen di torturer di leen toroxal loolu su li ñu soxla ci ñoom bokkut ak loolu li ñu soxla ci ñoom mooy lan mooy ñu aar nit ñi ñuy aar nit ñi jàmmal leen rawatina fii ci sunu dëkk bii di Touba. man nga ne sax fii jamono toll xam nañ ne dëkk bi manqué na sécurité lool te dëkk boo xam ne dem nañ ba naan ginnaaw capital ba dëkk bii ni muy màggee amul benn dëkk buy màggee kon amul benn dëkk buy màggee comme ni ko Touba di màggee kon dëkk boobu noonu waral nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ginnaaw bàyyiwuñu xel ba léegi nag ñoo ngi leen koy soññaat bu baax a baax ci ñu gën ko bàyyi xel ci wàllu sécurité ci côté sécurité waaye dafa mel ne loolu amul ngir ne su 1h du matin xasee jot képp fu la neex mën nga faa dugg fu la neex mën nga faa jaar te doo am lenn loo dajeel luy nuur ne dëkk bi am na sécurité wala lu muy ñel wala lu ni mel heure bi waroon naa fekk Touba muy guddi muy bëccëg doo dox benn kilomètre mukk te gisoo luy dalal sam xel rawatina li wër jumaa yi Touba ndaxte yëngu-yëngu yi bari na te ñu baree bari teg nañ bët Touba muy yu baree bari yoo xam su ma ko junjee di yéen ko xam ñoo xam ne teg nañ bët Touba kon sécurité bi waras na ko gën a yokk baax a baax fi may daaneel sama kàddu junjoon naa ko léegi Touba dëkk la boobu day mag te waajuliñ ko ci wàllu assainissement te loolu lu am njariñ la lu mat a bàyyi xel la cim réew ndaxte fukki at yii di ñëw tàmbalee ci 2020 ba 2031 fukki at ak benn la yoo xamante ni nii nawet bi fukki at la yoo xam ne màggal Touba amul lu gën a rëy màggal Touba man na seex Sénégal te loolu waajuliñ ko ci genn anam loolu nag maa ngi ciy wax ak maire bi ak état bu Sénégal ak kilifa yi nga xamante ni ñoo ko war dox ndax nag fulla mooy jaay Dakar am na ci loolu ñoo ko war laaj kilifa yi ñoo ko war laaj waaye lépp loo xam ne lañ la jox ngir askan wi nga def ko sa poche wala saa soo fa demee di laaj loo xamante ni sa intérêt yi bopp la loolu di ab nit ku baax wërta doxe noonu njiit wërta doxe noonu ñoo ngi leen ko bàyyi loo xel bu baax a baax ba tey bu loolu jàllee ñuy soññewaat bu baax a baax rek ci yi nga xamante ni nii jub si na te mooy lu mel ne élection yi nga xamante ni jub si na mënu ma cee ñàkk wax ndax li tax mënu ma cee ñàkk wax damaa bokk ci réew mi bokk ci yàlla it boole ma it ma bokk ci kilifa yi nga xamante ni lu mu gàtt am na ñu topp sama ginnaaw kon war naa cee wax ci anam googu noonu ñoo ngi wax bu baax a baax duñ ko ñaan sax dañ koy wax boo ko defee baax na boo ko defut tam baax na mooy ki nga xamante ni moom mooy yor ministère de l'intérieur carte d'identité yi nga xamante da ko téye mu jox ko sénégalais yi mu génne carte d'identité jox ko ñoo ngi ñaan sénégalais yi nañ jëli seen i carte d'identité te denc ko te daas fanaanal nga jëli sa carte d'identité te toog te diglu ma insha allah daal wax fi nga jàpp ndax lii ñu gis xamuñu ko amoon kii nga xam moo fi nekk muy président Macky Sall Sénégal dañoo mën ci moom yaakaar lool liñ ko fale musuñ